asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ziar ñëpp noo ngi fii ci Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khoudous Mbacke mu war a yëkkati ay kàddu yoo xam ne déclaration bu jóge ci xalif Serigne Abbas Mbacke muy xalifa borom Daaru Muxti xalif général de Daaru Muxti muy kàddu yoo xam day jëm ci guddik Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gi ñu nekk muy laylatu mawlid nabi bu ko fee ñu waateel ko ndax boobu ba léegi laajte beeg woote beeg ba Europe ak fu ne ñëpp ñu aju ci Daaru Muxti te Daaru Muxti dafa am gannaaw li ciy aju yaatu na saa yoo xamee ne ki nga xam ne mooy borom daaru nee ne nii la rek moom ñu ne nii la loolu moo waral boobu ba léegi tekk ji ak dégloo gi yëpp yàgg léegi nag Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khoudous moom la ñuy bokk déglu mu wax déclaration bi nga xam ne moo jóge ci xalif général de Daaru Muxti di Serigne Abbas Mbacke mu jëm ci gàmmu gi di siyaare bu baax ak ñaanal nag njabootu borom Daaru Muxti gi Serigne Bassirou Anta Niang Serigne Khalil Mbacke ak mboolem di tàmbale ci kër Serigne Mouhamadou Awa Balla ba ci kër Serigne Khalil Mbacke yëpp kon bu ko fee rek daaru nag ni ñuy gàmmoo boo ko doon wër dañ ciy wéet lool ndax at mi daan ci gàmmo juróom fukki gàmmo ak ñaar ndax guddi dimanche bu ne bët sel di altine dañ koy def ca jamonoy borom Daaru Muxti jamonoy Serigne Modou Awa Balla jamonoy Serigne Abdoul Khoudous jamonoy Baye Cheikh Khady ba ci jamonoy Serigne Abbas Mbacke mii kon bu ko fee nag gàmmo gi dikk ñu defaat ko nag gatandu ak gunge ak bis bu mag ba kon wéet nañ ci ni ñu koy defee loolu moo tax nag ñu di ko waajtaay wu am solo su ko defee xam naa duñ guddal ndax nit ñi booba léegi ñu ngi déglu ki nga xam ne moom mooy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khoudous mu yor kàddu njaboot gi yàlla na ko yàgg yor lool te wér su ko defee ñu bokk déglu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khoudous Mbacke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu mbooleem fu waay mën a nekk te aju ci borom Daaru Muxti di leen nuyoo ci turu ki ko fi nekkal di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti di Serigne Abbas mu sant ma yëkkati kaddu yi nag mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi gane ak àdduna ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moo di gàmmu muy guddi goo xam ne naka jëkk Daaru Muxti def ci am taxawaay boo xam ne bëriwul kum ko nuróoleel wala kum ca yemal ndax ndigal loo xam ne borom Daaru Muxti da ko jële woon ci Serigne Touba di ko gàttandu di ko ganale di ko gunge muy ñetti guddi yu tegaloo loolee borom Daaru Muxti di ko def ba mu fi jógee Serigne Mouhamadou Awa Balla Serigne Abdoul Khoudous Serigne Cheikh Khady ba yàlla teg ko ci loxoom tey ji ñuy ñaan yàlla mu gën a yàgg ci loxoom lool may ko ak wér ak kattan loolee nag moo tax mu ne mi ngi koy fàttali ñëpp ndax Daaru Muxti ak gàmmo moom kenn du leen jàngal nañ koy defee waaye nag fonk goo xam ne gi itam moom borom Daaru Muxti fonkoon na ko donte guddi gi ci boppam daa fonkulu dañ ko war a fonk it borom Daaru Muxti daf koo fonkoon ngir Serigne Touba moom la mu ca def ak li nga xam ne moom la ci wax ak ci nekkam loola moom borom xam-xam yi dinañ ci gën a indiwaat ay leeral yoo xam ne kenn ku ne dana xam ne lii mooy guddi gàmmo ci yoonu murit waaye nag fii ci Daaru Muxti it nii lañ koy defee loolu nag Serigne bi dafa am nu mu ko baaxoo woon a defee noo xam ne dafa fekkoon njaboot gi ñoo xam ne daana ñu taxaw ci penc mu di ko setal ak di cee def ay taxawaay yoo xam ne dina jàpp ndal ñi nga xam ne ñooy taxawee guddi gàmmo gi te loolu moo di mbootaayu islaahu daare ni bi nga xam ne Serigne Mahmoudan moom Serigne Khalil moo ko jiite ak ñoom àndal ñu daan ci taxawaay boo xam ne ma di leen bàkkee sax soldaar yi borom Daaru Muxti ñu di ko taxawaay bu rafet loolee nag Serigne bi dafa wax ne joxaat na leen ci ndigal ñu taxaw ca nañ ca daan taxawee te képp ku leen ca mën a jàppale ca lañ cay soxlawoo doole wala xel wala leneen nga jàppale leen mu am nag leneen lu cay dolli ku rek mooy ni ko Serigne Mountakha di waxee rek ci fan yi ci képp ku fa dem du laaj lu jëm ci wàllu gàmmo gi noonu rek la ko sëñ Abbas waxee te loolu la sëñ Mountakha wax ne nañ ko waxee sëñ Abbas noonu itam noonu la ko sëñ Abbas waxee moo di ne nañu màggal guddi gi ñu ngi royuwaay ci ni ñu màggale woon màggalu Touba da nga ko def de ci sa xol taxawaay waaye nag na nga ci dugalaale itam nag fàggandi ko xam ne jàngoro ji ñuy daw ci réew mi ngi fi ba tey jógewu fi lépp loo xam ne ñu yor wàllu kër docteur ñu ngi koy santaane lu ca waay man na nga ko doxalee noonu loolu nag waa
Islaahu Daarayni ñoom itam yéen am ngeen ci taxawaay boo xam ne wan ngeen caag li ngeen di def li ngeen ci boole loola ba mbokk ci la ca gën a fës ci la nga xam ne moom dina tax mbooloo mi daje itam ñu xam ne kaaraangeel sunu borom am na waaye faggandiku itam dafa am ndax fegu moo gën faju loolu moo tax sëriñ bi bëgg ngeen taxaw ñoom ñu taxaw taxawaay ba nga xam ne na lañ baaxoo taxawee waaye nag ma tegal leen ci ne leen na ngeen ci gën a farlu nag ci wàllu fegu li nga xam ne mooy xeetu mooy jàngoro jooju ci ni nga xam ne ni la ko kër docteur di santaane ci mboolem anam yañ wax rek lépp lu ngeen ci mën daal ngeen def ko ba yàlla suturaal ni munu suturaal ci màggalu Tuubaa gi mu suturaal nu ci mboolem bare bi gàmmo fi ñuy gàmmoo ci biir réew mi yëpp suñu borom defal na ko ci loolu moo tax sëriñ bi ne kon nañ ko yëgal ñëpp xamal leen ni guddi gi nañ ko daan fonke nañ ko ni fonke lépp loo xam ne lii nag jëlee nañ ko ci tuyaaba yàlla nañ ko bokk ak jullit yëpp yàlla nañ ko bokk ak adduna bi yëpp te jàngoro ji nga xam ne moo tax ñuy wax ci biir réew mi ak ci bitim réew fu nekk nga xam ne boo ko dee xool makkatal mukarrama nga xam ne ren ji aj amul umra amul dara amul loolu yëpp boo ko dee seet da lay wane ne la sunu borom moom dong mooy kenn te lu ko neex lay def te lu mu jubloo amalin mooy am loo xam ne lii kenn ci koo xam ne kii mën na laa wax ne leen nii la mel wala naa la mel wala lee koy faj amul yaakaar naa ne loolu la cay gën a noppale dëgg-dëgg mooy wéeru ci sa borom gëm sa borom te xam ne moom lu am mooma yaakaar naa ne loolu rek mooy saafara si ci gën a gaaw boole koog nag tegtal yi nga xam ne ndax l'islam dafa matali ci anam yëpp bi nga xamee ne nangu na bu la médecin bi ne bul woor doo woor médecin bi nga xam ne dafa xam wàllu woowu bu la ne bul woor doo woor kon léegi xamal ne borom xam-xam bi lépp lu mu la wax ci sa diine itam diine may na la nga ànd ak moom ci loola loolu mooy li nga xam ne waaye nag lay tax nga mën a xam loolu dëgg-dëgg da ngay xam sa diine moo tax nañu góorgóorlu bu baax ci xam ne mbir mi toll na foo xam ne xam-xam bi mënatut a ñàkk mus sa mën a ñàkk sax waaye rawatina fi ñu toll nii ndax fu xam-xam nekkul rek làmbatoo fay nekk te làmbatu baaxul loolu lañ ci yàlla musal kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne guddi gaa ngi noonu muy guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi muy guddi gi nga xam ne mooy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ki nga xam ne moom la Serigne Touba teg ci kanam def ko lépp te Serigne Touba mooy sunu lépp Serigne Touba boole nag borom Daaru Muxti muy sunu lépp kon nag noonu la jokkalee ba agsi ci noonu tey Serigne Abbas moo di borom Daaru Muxti te lii la wax mooy nañ ko fonk nañ ko daan fonke te boole ko moytu yi nga xam ne li day sabab xeet yooyu nga xam ne moom la waa kër docteur di wax kenn ku ne xam nga ko ci sa bopp jëratul ñu di ko tudd kenn ku ne xam na ko ay ñaan yàlla sunu borom rek mu musal ñu ci nam ko defoon ci màggalu Tuubaa gi xam ne sutura sunu borom feeñ na ci na sutura soosu na wéy ba faw ci mboolem daje yi nga xam ne ñu ngi koy daje ci diine rek tax rawatina fii ci Daaru Muxti rawatina fii ci Touba rawatina ci biir Sénégal yëpp ndax ay bokk buñ dëkkee suñu ñaan nañ ñaan lépp lu ñu bëgg rek ñu ànd ko ndax lu ñëw rek bu dalee ci kenn da mel ne ñëpp la dal moo tax kuy ñaan da ngay ñaan loo xam ne lii bu sottee da nga mucc la jege mucc ka nga dëkkal mucc la nga dëkkandoo lépp mucc loolu mooy li nga xam ne mooy li am si kon nag yàlla na yàlla musal réew mi musal Afrique musal adduna bi yëpp te lépp loo xam ne luy gàllankoor la sunu borom teggil nu ko teggul ko jullit yëpp te képp koo xam ne kii dafa bëgg a gàllankoor diine yàlla na ko yàlla gàllankoor képp koo xam ne kii dafa bëgg a pettangal dafa bëgg a tarxisloo diine yàlla na ko yàlla tarxisal ndax diine mooy li nga xam ne moo mën a defar tey ak ëllëg ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom mu nangul na ko te saxal nu ci ginnaaw borom Daaru Muxti nu wéy ci ay ndigalam di daw ay terem te tey mooy Serigne Abbas loola itam mooy li nga xam ne moom la moo war bépp murit ci ginnaaw ci ginnaaw Serigne Touba moom mi nga xam ne li dundam gépp moo xam ne nekkam gépp dara génn ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal boromam liggéeyal diine l'islam te yaakaar naa ne kooku murit yi rek dong moomuñu ko waa kër borom Daaru Muxti dong moomuñu ko moom kay jullit yëpp ko bokk ba tax na képp koo xam ne bu fekkoon ne dañ koy wax nit ak moroomam bu fekkoon dañ ko wax ci nit ak moroomam delloo njukkal wax ne jullit yëpp ko war a delloo njukkal ku ñëpp war a delloo njukkal nag yaakaar naa ne keneen koo gis muy wax leneen lu bokkut ak la nga xam ne mooy la mu war a wax yaakaar naa ne kooku moom ñaanal ko yàlla mu génn ci réer gam nekk rek wala jafe-jafe yam nekk rek moo ca war waaye lakum diinukum waliya diin moom mi ngi fi ba tey mooy jàppal li nga jàpp te bàyyi keneen mu nekk ci la mu nekk ndax nit koo xam ne mënoo koo jubbanti waroo koo mën a jubbanti bàyyi ko ci la mu nekk te yow nga nekk ci la nga nekk bis bu toogee ba xam ne yow mi li nga nekk moo gën li mu nekk wala li mu nekk wóor na ko ne moom doo moromam su boobaa buy daw doo ko wax kon nag li am solo rek mooy nekk ci li nga war a nekk rek mooy li am solo nekk ci ginnaaw Serigne Touba kenn ku ne ki la Serigne Touba booleel nga nekk ci ginnaawam jàpp ci te bañ a xool dara bañ a séntu dara bañ a déglu dara ku def lii daal mucc gën a jafe waaye yàlla mën na laa musal te nag ñoo xam ne moom sunu borom dong mooy dogal leneen am fi lu mooy sunu borom mooy def lépp te boole na nokk yi nga xam ne day na nu tey day na nu ëllëg yàlla bu nu def mukk lu nu juyooleeg moom te loolu moo ma te ñaan ma di ko jëfee di ko waxe te nampatal ci ñëpp nag ànd kook ñoom ndax loolu mooy li nga xam ne mooy lu nu war lu ñuy jëf lu ak di ko wax ñu di ko ànd ak ñoom mooy li nga xam ne mooy li nu war mu ñaan yàlla sunu borom mooy nu fekk ko
déwén yu bare bari mu nekk guddi goo xam ne guddi xéewal la borom xam-xam yi bu soobee yàlla lépp luñ ci wan ci def ci ay leeral ci darajey guddi gi ak ni ko sëriñ bi fonke woon ak ni ko borom Daaru Muxti daan doxale lépp dinañ ko defaat ba mu gën a leer ba kenn ku ci nekk dina ca mën a jariñu ko fàtte woon fàttaliku ko xamul woon xam maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw aleykum salaam bokki julli di bokki teel bi kon dégg ngeen déclaration bu mag boobu jóge ci xalif général de Daaru Muxti muy Serigne Abbas Mbacke di borom daaru ci kaw suuf yàlla na fi yàgg lool te wér waaye jaar ci kan Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Khoudoss Mbacke mi nga xam ne moo kàddu njabootu Cheikh Ibrahima Faty Mbacke yëpp yàlla nañu fi yàgg lool te wér kon bokki bis baa ngoog muy gàmmo di guddik laylatu mawlid nabi waaye guddik yonent bi sallallahu taala sallam ki nga xam ne moom mooy jëwriñu Xaadimu Rasuul nga xam ne moom la daa tagg ba am lim am lépp waaye topp ko lépp liggéeyali ko kon bis bi mu nga génn nañ ci 18 safar agsi na nag ci bi nga xam ne mooy gàmmo nga xam ne moo waral lépp ndax kii ñuy màggal guddeem gi moo tax ñu bind lépp lu am rek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu am kon ni ma ko waxee nag Daaru Muxti dañ cee wuute ak ñëpp ci niñ koy defee nag maanaam gàmmam ni ko Daarul Muxti di defee moom boo ko doon wër dañ ciy wéet lool waxal naa ko léegi kon nag bés bi mu ngoog kon bokk yi dëkkandoo yi xarit yi wëllëre yi soppe yi yëpp nañu ànd ci bis bi rek nañ ko daan defee génn màggal ko guddi gi kenn bañ cee nelaw kenn cee bañ ci def lépp ndax kilifa yeeg yëpp ci penc mi la ñuy fanaan insaraat bi waaye nag noonu ko Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khoudoss waxee li nga xam ne moom mooy fegu ñu bàyyi waale ko xel bu baax a baax ndax gis nga bis bu ñu génnee di bis bi jëwriñam ba di Xaadimu Rasuul gis ngeen fa tabarakala biñ ci jógee résultat yu rafet yi ñu am kon bii yàlla na ko yàlla may ci gàmmo biñ ci jógee ci bi guddi nga xam ne mooy guddi sallallahu alayhi wa sallam ñu jóge ci am ci ay ndam yu xam yokku nag bu baax a baax kon nag nañ ko faggu ci wàllu alal ci wàllu jàng wàllu lépp loo xam ne rek day dundal bis bi ñu jàpp ci bu baax a baax te ñaanal nag suñ kilifa yi ñu yàgg fi lool te wér Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kul murid waaye Serigne Abbas Mbacké xalifa général de Daaru Muxti moom mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal itam rakkam yi Serigne Bassirou Anta Niang Serigne Khalid di ko ñaanal itam boolem nag doomam yi waaye di ko ñaanal sët yi ak soxna yi ak cheikh yi borom Daaru Muxti yëpp kon bis baa ngoog ñu waagal ko rek yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm te lépp luñ ci def ci jaamu yàlla ci alal yàlla nangul na ko defal na ko fa nga xam ne yàq mu faa yegg kon bés bi mu ngoog wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu برب الأرض بالجود والعفو